Sen Sport 220 ans Edouard Mendy du mën a bokk ci jongante yi nga xamante ni Sénégal war nañu ko amal seen diggante ak Mauritanie wala Maroc moom gardien international sénégalais bi lee dafa am gaañu jamono yi la forfait na bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom Edouard Mendy dafa gaañu ci poojub ndeyjoor bi ba jamono yi la sax dem na fële ca Angleterre ngir wéyal li nga xamante ni moo di paj mi kon jamono yi la équipe nationale bu Sénégal benn gardien la ñu am gannaaw bi nga xamee ne kii di Clément Diop dafa forfait woon tey jii Edouard Mendy moom itam gaañu na. kayiti xibaar baa ngi xam ne Aliou Cissé ut na keneen ki nga xamante ni moo war a uutu kii di Edouard Mendy foofule mu ne kii ñuy wax Boubacar Fall nekk jeune gardien bi nga xamante ni mu ngi woon foofule ca U20 bi kayiti xibaar baa ngi xam ne sax moom Boubacar Fall moomule mu ngi woon fële ca tubaab jalaaw di amal li nga xamante ni moo di regroupement bi foofule waaye nag dem na fële ca Maroc fekk ci gaynde yi war a remplacer ki nga xamante ni moo di Edouard Mendy foofule loolu moo doon information bi ñu gis ne nag du xibaar bu neex ci ñi nga xamante ne ñooy safoo équipe nationale bu Sénégal xanaa ñu njort rek ne kii di Bingourou Kamara dina def liggéey bi ni mu waree ci jongante gi nga xamante ne Sénégal war na ko am ni ki suba seen diggante ak Maroc.